nga xamné day indil ndaw yi sen autonomisation ñu liggéey xeyum ndaw yi ndax ku ne gis na ndaw yi ni ñuy chômé ku ne gis na jigen ni tam nam daan sonné lolu mo motax ñu and ci ak génération colère and ci ak pirtia kanam ak le maire de la commune muy monsieur Ahmed Dieye lu ci ñangaté mo moy ñang ndax bañ ko commencé naka lañ ko wax mo ne mo man day jox na la carte blanche lu ñuy def defal lo def mako def lo wax mako wax kon nak lolu mo taxaw fi motax tay ma tew fi te muy jeune ndax def na le plus jeune maire ci région de Thiès buñ du Sénégal sax mom moy deuxième plus jeune maire kon nak koku mom ci xalé yi la bok ñi ngi koy ñaanal bu baax ndax lepp luñ fi def mom lañ ko defal té buñ ko ko défalé lépp luñ fi def état bi lañ ko défalal té buñ ko défalé état bi gis ngeen ki fi représenter état bi parce que nak dolé jeun ndox té ki ñuy dolé biñu jox lé moyen wax dëgg yaalla dañuy ñaan yaalla jamm am fi ba moyen yoy muy joxé ñu xol ba xam ñun naka lañu mëna def ba am ci naka lañu def ba suñu ndaw ñi jariñu naka lañu mëna def ba xeyu ndaw yi disposition yi ñu fi tek yi fi président def naka lañu def ba am ci lool moy suñu problème ndax ci bir all bi lu bari bëgg nañu liggéey suñu jeune yi am nañu fit am nañu fulla am nañu ngor am nañu fayda mais naka lañuy jaar ba accéder ci bénéficio ci nga xamné li fi état bi tek pour ñu jariñoko lool mo waral suñu journée tay bi ginaaw bu lool paré ah dinañ def conférence ci ndaw ak diiné ndaw ak taxaway bi ndax ku ne gis na réew mi ni mu mel ñi ngi naan dina tak ñi ngi naan du tak ñun nak fagaru xoddi ko bala nga lakale fagaru mo gën faju dañoo bëgg suñuy doom ñu yar ñi ngi leen yaré ci diiné ñu déggal seeni kilifa kenn du leen yobbu ci ab xéx kenn du leen yobbu ci rayanté luy défar lañu bëgg développement lañu bëgg ñun nak ki ñu wo ci développement ki ñu wo ci suñu njariñ ki ñu wo ci dañuy ki ñu wo ci ni ñuy nappé may ñu jëm dañoo jàngal ni ñuy nappé bo bu allégué ñu mëna tekki téral suñuy kilifa téral suñuy réew ndax xamna né jeune légui ñu ci bari depuis 2012 ba né kenn dégatu fi kooru ñeël kooru ñeël kenn dégatu ko fa kan moko waral xam ngeen ko lolu nak li fi wat li fi dindi kooru ñeël dindi fi sox dindi fi bojju dindi fi lepp légui da nga jukki sax bu jëk dañ daan jukki ba suñu loxo yi ñampé mais kenn jukketu da ngay ubbi sa robinet li doof ci cinni dal xajul ci nak nak am nañu fi nek am nañu ko wara wax wante dal jaarama jërëjëf jërëjëf ñi ngi gëreem nak politique ma mais lu ci ñiaté moy ñiak suñu président de la république mu président Macky Sall mom ñi jappelé jappelé suñu jeune jappelé askan ñi pagne également ci guichet bu ñëk bobu don guichet de financement des entreprises organisations professionnelles ay GIE ak organisation professionnelle ma dégg fi nek déjà amna ay groupement de femmes yo xamné Serigne Niane liggéey na bu baaxa baax ci sen formalisation donc groupement yoy nonu ñun am nañ ci wall bo xamné nek mën nañ leen tagat tagat yoy nak dina nek ci walu yu bari famu yu bari dinañ tagat ci alphabétisation dinañ tagat ci walum nan ngay défé entrepreneuriat dinañ tagat nan ngay gérer sa comptabilité nan ngay défé fiscalité nan ngay défé sa marketing nan ngay défé sa basay commande ñu mën ko yobbu ci bitim réew mais nak bala ngay tagat yoy sax dafa laaj la nga xamné nek nit ki mi ngi ci yëngatu honorable wax nako sank gis nañ fi ñoo xamné peut-être ñi ngi def defar sabu ñun 3FPT dañuy former ci saponification monam defar sabu defar eau de javel dañuy formation ci transformation céréale locale dañuy def formation ci transformation produit halieutique moy produit yi xamné ñi jëgé ci geej transformation des fruits et légumes dañuy def ci tapisserie dañuy def ci pâtisserie dañuy def ci menuiserie dañuy def ci teinture dañuy def vraiment lepp li nga xamné nek rek nit soxla nako pour gëm kanam dañuy def formation yoy non ci daw rek formé nañ ci lu ci ëpp juróom benn fukk junni ay nit ci biir Sénégal bi yëpp kon ren tamit dinañ def lu toll noonu te bëgg nañ tamit comme Touba Toul jot nañ fay ñëw te gis nañ ne nek am na ci wàllum périmètre agricole yi ngeen di yëngatu am na ci wàllu menuiserie yi ngeen di yëngatu et cetera dinañ ñëwaat fii pour mën leen ci jàppale donc suñu guichet bu njëkk bi financement entreprise la ak organisation professionnelle te ñooñu noonu buñ koy wax entreprise yi nga xam ne ñu ngi fi yëngatu borom atelier de menuiserie la borom ki nga xam ne ñu ngi yore ci clim di defar ay froid yëpp ku yore sa entreprise daal bu ñu formaliser boo ñëwee nga ne man kat maa ngi yëngatu ci lii mais bëgg naa am yoon boo xam ne dina ma permettre di ma gën cee xarañ ñu formé ma ci incha allah war dañ leen ci formé maa ngi gis tamit presse ou informe même presse tamit entreprise la mën na leen ci tàggat te loolu noonu ñun bu ñuy formé ñun ñooy financer à hauteur de 90% de la formation professionnelle donc GIE yi organisation professionnelle fédération yi ñoo ne leen tàggat
deuxième guichet bi loolu la ñu bari di gën a xam moom mooy guichet de financement des demandes individuelles. Gis nañ fi ay ndaw yu bari ci biir waxtaan bi tamit wax nañu ci ndaw ñi. Gis ngeen tamit programme xëy ndaw ñu présenté ñu ciy ànd bu baax a baax ak pôle emploi entrepreneuriat. Gis ngeen ko jot nañoo lancé formation en permis pour xale yi permettre ndaw ñi mën a am permis ku ciy dawal nag nga xam ne nekk ni lañ koy jàngee ñu jàngal la ci. Dañuy def formation tamit kuy def école kuy def CAP bëgg a def BEP BT BTS licence 1, 2, ba 3 ñun tamit dañuy yëngatu ci tàggat boobu noonu ñu mën leen ci accompagné. Donc 90% li ñuy jël yamuñu foofu rek parce que tam ñu ne yaakaar na ne ah formation bi kat dañ koo jagle rek ñi nga xam ne ñoo jot a am école. Déedéet président de la République daf ñoo sant inclusion sociale. Inclusion sociale nag mooy lan am na ci ñoo xam ne mosuñoo dem école mais bëgg nañoo am xarañteef.